waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñetti téeméer ak juróom ñett fukk ak ñett muy numéro 383 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel naka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala xam ngeen ne ñoo ngi woon ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan yi yëpp ñu nekkoon ci ñaan yi nga xam ne moom lay ñaan waxtu njàqare waxtu tartar ak ñaan yi aju ci bor yeeg yooyu tey ñu daal di dugg ci geneen ñaan goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale ñaan gi nag ñaan jéggal la maanaam koo xam ne da nga bëgg yàlla jéggal la kooku noo koy ñaane xam nañ ne jaam bi lim gën a soxla mooy njéggalu borom bi tabaraka wa taala feeg amul njéggalu borom bi rek moom jaam bi nekkagul ci yërmande yàlla ak lu mën a def nag ci kaw suuf ak fu mën a toll nit ñi waaye bu dee ne yàlla jéggalagu ko moom li muy firi mooy ëllëg mbugalu yàlla mën na koo dal kon ndeke ñaan njéggalu yàlla mooy li ëpp solo parce que feeg defuñu ko rek mbugalam mën nañoo dal waaye moom borom bi bu ñu jéggalee nag yërëm ñu boobaa moom lañu naroon a indil mbugal ma daf koy fekk ñu daal di dugg ci yërmandeem ñaan gi it moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki ko laaj mooy Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu te Abu Bakr mooy ki gënoon a jege mbooleem saxaaba yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi tegoon ko foo xam ne tegu fa keneen amul benn saxaaba boo xam ne wàccuwaay bi Abu Bakr amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon nga ko muy Umar ibn al-Khattab muy Ali ibn Abi Talib muy Usman ibn Affan ñun ñëpp Abu Bakar boo leen gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moom la gënoon a bëgg Abu Bakar moomu moo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko allimni du'aan ad'u bihi fi salati jàngal ma ñaan goo xam ne dama ci ñaane ci sama julli rek la wax nag bu ko defee nit ka fu mu ci bëgg a ñaane rek moo xam ci bu sujjootee moo xam ci bu toogee di taaya wala qaal yonent bi ne ko qul waxal allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim nañ ko baam ay yoon allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li
maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. ñu baamuwaat ko allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. hadis boobu mi ngi ci al-Bukhari ak Muslim. yonent bi dane ko waxal allahumma yow sama borom yow yàlla inni man day zalamtu nafsi tooñ naa sama bopp zulman kathiran tooñ gu bari mooy def naa bakkaar yu bari wala yaghfiru dhunuba te amul kenn ku mën a jéggalay bakkaar illa anta kudul yow borom bi mooy yow borom bi yow dong yaay jéggalay bakkaar borom bi rek moo ko mën a jéggal. faghfir lii jéggal ma maghfiratan ak njéggal gu matale moo tax mu def ko nakira min indika gu bàyyi koo fi yow mooy njéggal goo xam ne yow borom bi yaa ma koy joxal sa bopp rek nga xam ne doo ci seet dara doo ca bàyyi la dara it day doon njéggal gu mat goo xam ne danga ma koy jéggal benn bàkkaar du des yépp ngay jéggale. warhamni te nga yërëm ma innaka yow day antal ghafuur yaay kiy jéggale arrahim yaay kiy yërëme. kon ñaan gi boo ko dee xool kii ñaan dafay nangu ne moom dafa def ay bàkkaar allahumma inni zalamtu nafsi yow borom bi man di tooñ naa sama bopp kon nangu na ne moom def nay bàkkaar ba pare nag teg ci ne zulman kasiran tooñ gi tooñ gu bari la maanaam nekkul ne dafay tuutal bàkkaar yi def wala mu naan amul solo waaye dafa réel bàkkaar yi xam ne moom bàkkaar yu bari la tegale ba nga xam ne yërmaande borom ji dong moo ko ci mën a sowe. loolu yonent bi mi ngi jàngal ni ñuy ñaane borom bi mooy borom bi dafa bëgg kuy nangu erreuram nangu ne man maa def bañ a teg ay lay bañ a teg naan waaye mënuma ko woon a ñàkk bañ a def ak nangam déedéet nangul borom bi ku bëgg mu jéggal ko da nangu ne man maa def te ëmm benn layit xanaa kay jéggalu rek ba pare it réel li nga def ne lu bari la lu mag la ndax moom borom bi moom la bëgg rek mooy jaam bi nangu ay bàkkaaram tuub bu ko defee mu daat koy jéggal. jaam ba nag lu mu gën a nangu loolu bàkkaar yooyu lu mu ko gën a nangu gën a jël responsabilité am ca mbir ma gën a wan ne lii de bàkkaar yu ni gën a réy sax wala nu ni baree yow borom bi maa ngi la ciy jéggul sama bàkkaar yi daa bari daa réy keroog la ko borom bi gën a mën a jéggal. waaye bu dee day tuutali bàkkaaram wala muy jéem a tegi ngànt wala muy jàpp ne moom sax amule bàkkaar wala yu mel noonu kooku moom ku sori njéggalu borom bi lay doon. beneen ba ci des mooy mu ànd ak wéetal ko wala yaghfiru dhunuba illa ant moo di ne amul kenn ku mën a jéggale bàkkaar ku dul yow borom bi kooku nit ki da koy gëm mu jeex. ay bàkkaar mooy li jaam bi siq ak borom bi ci ay tooñ yoo xam ne moom jaam bi moo ko def borom bi dong moo ko mën a jéggal. dëgg la nag nit ñi àq yi nga xam ne moom da koo yoreel nit ñi masalan ki nga xam ne da koo tooñ moo xam nit la moo xam ne neen sax waaye tooñ yim tooñ ay moroomi jaamam yooya moom ñooñe la ko siqal yooya borom ba da koy bàyyi ak ñoom benn ñu baal ko mbaa ñu fayu mbaa mu fayul leen waaye yooya borom bi di ko jéggale de loolu borom bi maandoom la ciy doxe bu ko defee nit ke day dem ca ñamu tooñ jéggulu leen ñoom buñ ko jégguloo mu jeex. waaye nag bàkkaar yi nga xam ne moom nit ki mi ngi ko séq ak boromam kooku kenn mënu koo jéggale ku dul yàlla. looloo tax nit ki wàllu diineem rëcc yi mu ciy def digganteem ak boromam rëcc yi mu ciy def jërul muy dem ci kenn di ko neexal wala mu am pour mën a génn ci rëcc yooyu boromam dong moo ko ci mën a génne boromam. kon nu muy def mooy tuubal yàlla. tuubal borom bi tabaraka wa taala borom bi daal ko ci génne bu tuubalee yàlla doogu ne duutu ko def jeex na
tuub gu wér boromam dana ko ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man taaba taaba allahu alayhi ku tuub rek yàlla nangu yàlla jéggal ko. borom bi tabaraka wa taala ci boppam it wax ko ne wa inni la ghafarun liman taaba wa amana wa amila salihan summa ihtada nee na ku tuub gëm jëf-jëf ju baax nag daal di gindee kooku nee na danaa ko jéggal. moom borom bi moo wax ne ci xadis boo xam ne xadis qudsi la mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy wax di ko jottali di ko jële ci boromam ne yow doomu aadama say bakkaar bu bari woon ba jot niiru asamaan si nga daal di may jéggalu danaa la ko jéggal te duma ca faale dara. kon borom bi moom bakkaar du rëy ci moom ba nit ki tuub ba mu àgg ci ne bii moom duma la ko jéggal déedéet bu nit ki tuubee tuub bu dëggu rek digganteem ak borom tabaraka wa taala yàlla daal koy jéggal. lii nag lim ñu ciy jox mooy comme que nag borom bi dong nga ñu mën a jéggal njéggali ci loxo borom bi dong la nekk kon ci kan lañ koy wut ci yàlla kese mu jeex tàkk. mënuñ koo wut ci keneen ba di ko ca am jëmmi wut ko ci keneen sax kooku dañuy dugal ci ay bokkaale. lim ñuy joxaat it moo di ne kon yàlla doo nga jar a ragal bu dee ne doomu aadama bi moom yoreelu la sa njéggal. moo tax suñu maam Ibrahim dane walladi atma'u an yaghfira li xati'ati yawma ddin sama borom laa yaakaar mu jéggal ma samay bakkaar ba keroog yawmal qiyaama. kon doomu aadama bi lu mu la yoreel yoreelu la mënu laa jéggal yoreelu la sa njéggal yoreelu la yërmande alaxira yoreelu la àjjana yoreelu la sawara kon lu mu la yoreel kon looy aju ci moom. fobal sa xol nga aj ko ci borom bi yor sa njéggal borom bi yor sa yërmande borom bi yor sa àjjana borom bi yor sa sawara borom bi nga xam ne moo la moom borom bi nga xam ne moo la bind wakkil ko sa bopp nga dem sa yoon. doomu aadama yi ñoom ñépp nga gëm ne ay jaamu yàlla lañ comme yow inna alladina tad'una min dunillah ibadun amsalukum ay jaamu yàlla lañ comme yow ay jaamu yàlla da leen di fay bu dee ne ñu ngi góorgóorlu mu di leen fay ay tuyaaba bu fekkee góorgóorlu wu ñoom mu réglé leen comme ni mu lay réglé. kon nag jërul nag di fob ay nit di ko doxaleeg suñu digganteeg suñu boroom ba loolu di ñu dugal ci ay bokkaale. nañ fob suñu boroom suñu bopp wékk ko ci yàlla jox ko yàlla wakiirlu ci yàlla gëm ne boroom bi moo yor suñu mbir yépp bu dee ne bëgg nañoo doon soppay boroom bi tabaraka wa taala bu dee ne dañoo bëgg doon xaritu yàlla wàllu wéetal yàlla gi nañ koy suuxat ci suñu xol di ko gëm. mënuñoo doon ay xaritu yàlla ñu gëm ne ay bàkkaar jiw mee moo koy baale wala fee ngay dem def la ñu baal la ko wala yu mel noonu amul de bàkkaar borom bi dong ko mën a baale wala yaxfiru dunuba illa ant bim nangoo loolu nag mooy nangu na bàkkaaram reconnaître ko réyal ko lool it nangu ne it bàkkaar bi yàlla dong ko ci mën a génnee mu daal dina nag faghfir li yàlla nag yàlla nga ma jéggal koo xam ne maghfiratan min indik ci sa mbaax rek nga koy defee maanaam jéggal gi yow yàlla yaay xool ci sa mbaax rek ci sa yaatuwaay rek ci sa mën a baale rek ci sa nga daan ma koy defal gis nga bu ko defee nag yàlla daal koy wuyu warham nii te nga yërëm ma parce que njéggal gi mën naa am mais borom bi tabaraka wa taala jéggal na ko rek waaye nag joxaatu ko ay yiw yu bari wala yu mel noonu maanaam daal baal na ko bàkkaar boobu waaye nag joxaatu ko nag aw yiw parce que bàkkaar yi dafa am lu muy xañ nit ki da koy xañ wàccuwaay fa yàlla da koy xañ ay wàccuwaay ci àjjana da koy xañ yeneen war xam nii nag bu ñëwee nag nga xam ne njëggal gi ñëw na yërmande gi ñëw booba jaam bi lépp lu ko bàkkaar ba xañoon rek day daal di ñëwaataat mën naa am sax yërmande jooju ëndaale waat lu ëpp lam ko xañoon mu daal di ñaan yàlla nag ci turam ñaari turam yoo xam ne ñooy faral di ànd mooy alxafuur arrahim mu ne ko innaka anta alxafuuru rahim loolu yonent bi def ñu ci jàngale nu ñuy ñaane mooy bu ñuy ñaan nañuy ñaan yàlla ci turam yu rafet yi loolu la ñu yàlla jàngal ci alquran ne walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha yàlla moom am na tur yu rafet yi yàllaa ko moom al asmaul husna muy tur yàlla yëpp dafa rafet gën a rafet sax kon nag dee leen ko ca ñaane moo tax ñaane yonent bi ci loolu nga ciy fekk mooy day wax ñaan yàlla ci ay turam ya gën a rafet moom borom bi tabaraka wa taala muy alxafuur arrahim noonu tur yooyu noonu
noonu la ñuy ñaane borom bi tabaraka wa taala loolu nag mooy wan ne kon nii ñuy ñaanee te fekk yonent bi jàngaluñu ko erreur la mooy di ñaan bu ñaanee dara ne yàlla na nga ñu ko may ci barke diw wala ci darajay diw loolu doo ko fekk mukk ci ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta ñaani noonu hadith yi ci root yëpp benn wéru ci yonent bi ni muy ñaane yàlla mooy ci ay turam moom wala yu mel noonu ci lay ñaane yàlla kon ñaan gi dafa am solo lool ñu mokkal ko di ci ñaane borom bi tabaraka wa taala ci suñu julli bu ko defee ya loolu may ñu jéggal may ñu yërmande borom bi tabaraka wa taala yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim kon waxtu wi jeex na ba suba ak jàmm subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk وإلى الحساب تأهبي الحشر حق فاخشعي وإلى الحساب تأهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم